alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi dellu siwaat nañ ak yéen ñi ngi ko baaxu di ko def tafsir alquran bi nga xam ne ñu ngi koy def ci weeru koor bi yépp ngeen ci ànd ak seen mbokk Alaaji Abdoulaye Niass ki ko bëgg a suivre na daw abonné ci page bi di ko like di ko partager tamit incha allah. ñu ngi toll nag ci suratul an'am ci boppu isbu innama yastajibu alladina yasmauna ku ko bëgg a teewlu na daw abonné ci page bi di ko like incha allah te di ko partager. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أئمة الشيخ احضروا لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تعطي لنا بظفره إنما يستجيب خمنا دفنا نقول ñaan sa ngir jëm ci gëm yàlla ñaan alladina ña nga xam ne yasmauna danañu dégg ni xol ngi nga xam ne yàlla dugal na seen biir xol yi leer ak gëm yàlla suñ leen waaree rek yàlla xamat leen ci diine lislaam ombal leen ci njub ombal leen ci mbaax ombal leen ci gëm yàlla ombal leen itam ci ragal yàlla de ñooñu moom soo leen xooyee rek danañ nangu de danañ nangu aji dégg de wal mawta ñi nga xam ne nag dañoo dee nag seen xol yi dafa wow seen xol yi dañ koo tëj mënuñoo dégg dëgg mënuñoo gis dëgg mënuñoo gis sax gëm sax yàlla nga xam ne ay yéefar lañ gëmuñ dara ndax seen nopp yi tëx na ba mënuñoo dégg li diina ji woote seen bëti gumba na itam ba mënuñoo gis itam li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di woote ba itam mënuñoo lu nañ ba mënuñoo dégg mënuñoo gis tëx nañ itam de mu ne yabaasullaahu dana dekkal leen moom yàlla ëllëg ci yawmal qiyaama mu ñu ëllëg yàlla dana leen dekkal summa yurjauna toppa delloof leen yi léegi mu jëm ci ñoom de bés penc yàlla dina ñëw mu dekkal leen ñooñu bañoon gëm yàlla te itam mu fang leen ñoom ñëpp mu dajale leen mu delloo leen ci kanamam de bu ko defee nag mu daal di la fay mu fay leen ñoom ñëpp ku ci nekk seeni jëf de yàllaa ngi xibaar fii yonentum bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne moom moo def loo xam ne kufaar yi mënuñoo dégg diine ndax ñoom dooway dee lañ dee nag ñaari xaaj la ñaari xaaj la am na ñoo xam ne ñu ngi dund waaye dee nañ li waral seen ak dee nag mooy koo xam ne jëmmam ji amul ruux kooku nit ku dee la de ak koo xam ne itam jëmmam ji bu fa ruuxu dañee rek kooku nit ku dee la de daanaka ay yàpp ak siddit rek ñoom ñoo fa nekk de ñooñu nag mooy ñan ñi nga xam ne seen xol yi gëmuñ yàlla toppuñ yàlla daanaka ay nit ñu dee rek lañ ñu dee rek lañ ñoo xam ne dañoo nekk ci kaw suuf dundatuñ de ñi nga xam ne nag ñoom seen ñu ngi dund ànd ak seen roxo ñoo gëm yàlla dëgg gëm de jëmm nag su fekkee ne am na ruux te amul xel kooku dof lañ koy woowee su fekkee ne itam xel ma dafa génn ca moom bu xel ma daa génn ca moom bu boobaa itam soppandikukaay dof rek lay def di yëfi dof rek lay def de su fekkee ne itam ruuxu gaa ngi ci moom xel maa ngi ci moom te amul xam-xam su boobaa dañuy xam ne dafa réer rek te itam amul lum jëriñoo ci boppam de su fekkee ne itam xam-xam mu ngi ci moom kooku moom mu ngi dund te itam ma ngay jëriñu ci dundam nga de su fekkee ne nag xam-xam ma ngi ca moom kooku moo am ruuxi maanaam koo xam ne dëmmam bi mi ngi dund dëgg dund ndax am na ruux gu mat ndax xam-xam gi ruuxul aqli moom moo koy dundal maanaam ruuxu xel mi moom moo koy dundal de te xel moom it mooy dundal jëmm ji de ci yooyu nag bu ci benn dañee rek su boobaa yow dañ lay tuddee nit ku dee rek su fekkee ne itam yaa ngi dund sax nga ànd ak ruux ànd ak xel ànd ak xam-xam su boobaa nag kooku nag mooy mën a dégg oote yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku nag mooy ki nga xam ne moom la yàlla di jàppandal ba mën a topp yàlla mën a gëm yàlla mën a xam itam li ko yàlla digal mu di ko def mu bàyyi itam li ko yàlla tere de moo tax nit daal su amee ruux
am xel am xam-xam dina yomb ci moom lool bu boobaa nag mu mën a dégg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di woote de buur mu ne su ma joxoon a topp delloof leen ilay jëm ci ñoom de yàlla dina leen dekkal ñoom ñëpp keroog yawmal qiyaama mu indi delloo si leen ci kanamam ngir mu mën leen a fay seen ak jëf de loolu mooy dekki nga xam ne ku dee rek lu mu yàgg rek incha allah yàlla dina la dekkal ci kanamam de waqaalu ñoom ñu wax nag ñoom ku faaru makka yéefari makka yi ña ngay wax naan lawlaa nuzila lu doonte la lu tax yéen alay ñun lawlaa nuzila lu tax wàccee wuñu alayhim ci ñoom ayatun kéemtaan mi rabbi yi mu bàyyi ko ci boromam de lu tax yonent yàlla muhammad yàlla wàcceelu ko kéemtaan goo xam ne dina bàyyi ko ci boromam luy firndeel na li yonent yàlla muhammad di woote dëgg la comme lan niki naakatu saalix yonent yàlla saalix gëlëm bi ko yàlla joxoon moom yonent yàlla muhammad na def comme ni saalix defoon mu am loo xam ne dina mel ni comme géela mu saalix nga nekkoon ca kaw doj ba wala xeet boo xam ne dafay mel ni comme et ak Muusa wala taabul boo xam ne dana mel ni comme taabul ndabak saaba de loolu ñoom ku faaru Quraysh yi ñi ngi sàkku loolu kéemtaan boo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay jógee koo bàyyee ko ci yàlla te itam boo xam ne dafay dëggal yàlla moo yónni yonent yàlla muhammad de loolu mooy waxi leen ni ñu réer ñi waxi leen ni ñu réer ñi nag mooy affaire de kéemtaan de ndax kéemtaan ñoom kéemtaan rek lañ mën a gis te itam buñ gisee kéemtaan tamit duñ gëm yàlla de duñ gëm yàlla ndax yàlla waxoon na ci ñoom leen yu njëkk na ñi duñ gëm yàlla kon jaru ngeen sonal seen bopp de soo defoon mboolem xeeti kéemtaan yi itam su boobaa itam duñ ci mën dara de xul waxal yow muhammad yàlla ay tontu nag mën a ko xul waxal yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñeexal leen ñoom ñëw di laaj loolu pour nga def kéemtaan loo xam ne daf lay dëggal waxal ne inna allaha naka yàlla qaadiruna jàttan la mu ala nu nazila ba wàccee fa ayatan kéemtaan ci li yéen di laaj de yàlla mën naa mun ku mën a wàccee kéemtaan la pour ngeen ci li ngeen di laaj de pour loo xam ne dina mën a dëggal yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam walakin waaye ak soroom gën caa bëri ci ñoom laa yàlla mun na xamuñ loolu de waaye ni ci gën a bëri ci ñoom xamuñ ne yàlla mën naa wàccee loolu mën naa def loolu de ba yàlla mën naa wàccee loolu ngir te bu ko wàccee su ngeen jégee doy rek yàlla xalak leen de loolu moo tax te nitu xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla du leen xalak moo tax ay kéemtaan moom ci yonent bi duñu génnee ay kéemtaan yoo xam ne comme ni ay etu Muusa ak gélamu saalixoog ndabak Isa geeg yooyu yëpp yonentu du ko feeñal de waaye moom kéemtaanam dëgg mooy alquran de ndax yàlla moo wax ne mu ne yahdi man yashaaw wa yudillu man yashaaw yàlla moo ku ko soob rek lay jubal ku ko soob itam lay réeral mooy réeral ku ko soob mooy jubal ku ko soob te itam wax na ne bu ko neexoon moom ñëpp ñu nekk ci kaw suuf ñëpp dinañ ko gëm ànd ak moom de mooy walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamian bu ko sooboon moom yàlla ñi nekk ci kaw suuf si yëpp gëm ko topp ko de bu ko sooboon moom yàlla moom it mu daal di dajale ñëpp ci kaw jub de ñëpp nangul ko ñëpp nekk ñi ñu jub de waaye nag ca ësal yàlla dafa jëloon ay xaaj ci ay jaamami ñii mu jubal leen ñaari xaaj ñii mu jubal leen ñeen ñii moom luñ mën a def rek aljanna lañ jëm yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp ak ñoo xam ne itam yàlla daf leen a jël ne na ñii moom luñ mën a def rek dañuy taxadi safara lañ jëm yaa nañ ci yàlla musal loolu mooy lan moo tax démb jàngoon nañ wala ruddu la aadu limaa nuhuu anhu soo leen delloo waatoon ci àddina bi itam du tere lañ nekk rek la ñuy nekk rek li nga leen tere woon ca la ñuy nekk di ko defaat ba deeaat dem safara de moo tax buy mbébét naan bu ñu leen delloo xelantoo ñu delloo leen ci àddina ñi mën a tuub topp yàlla loolu bokkuñ ca de ndax yàlla ci boppam jiite woon na mu ne ba muy faslante ko ba muy def mi di faslante ko lere di ci bindi njabootu doomi adama yi wax na ne mu ne haulaa'i ilal jannati wala ubaali mu jàpp ci ñee itam mu jàpp ñii ne ci nit doomi adama yi mu ne ñii aljana lañ jëm ak luñ mën a def aljana lañ jëm wa haulaa'i ilan naari wala ubaali luñ mën a def itam ñii safara lañ jëm wala ubaali luñ mën a def rek safara lañ jëm de yàlla ñu ci yàlla musal moo tax borom bi lum def rek xam na ko de lu muy waaye def itam xam na ko de lu mu defar gur sax xam na ko de moo tax ki mu nokkal yonent bi ne ko ooteel rek waaye gëm moom nekkul sa loxo
ku yàlla di rof ci moom gëm ak ku yàlla di rof ci xolam gëm loolu yow sa yoon nekku ci de ku yàlla soob rek koo xam ne soob na yàlla rek mu gëm loola boppam su fekkee ne nag soobuloo ko itam doo gëm de wa ma min daabatin de aji yukkat boo xam ne dana mu yukkat fil ardin ci suuf wala taayirin du càggee nag loo xam ne dana mu am ñanaaw yattir boo xam ne dana mu naaw ci kaw jaww ji bi janaaxee ci ay mbaggam illaa moom ndara xeet la am saalukum yeddu yuñ leen misaalal de lépp lu nekk ci kaw suuf te mu yukkat di dox di lépp nag xeet yépp ci xeeti mala ya xeeti rab yëg yépp lépp ak xeeti ñanaaw yi naaw yépp dañuy naaw ak seeni mbagg seeni laaf yooyu yëpp ay xeet la yoo xam ne yàllaa leen bidd te yàllaa leen di wërsëgal seeni mbir de jokk na ci bàyyi may ñoo xam ne danañ yukkat ci kaw suuf ñoo xam ne lépp loo xam dañuy yukkat ci kaw suuf ñooñu ci daaba yi ci lañ bokk ni ki ay xaragi naka ki béye ki yi demee noonu yu yukkat rek ak yi demee noonu demet ba mu jeex ak ñanaaw yi nga xam ne itam dañuy naaw ci kaw jaww ji ci kaw weer bi ñooñu itam xeeti ñanaaw yi la yàllaa ngi tudd fii ne moom moo bind asamaan ak lépp lu nekk ci biir te itam ñoom malaaka yi moo leen bind ñu topp ko gëm ko toppul seeni ndigal topp ay ndigalam duñ mooy ndigalam te yàlla leneen yàlla digal rek loolu la ñuy jëf waaye daaba yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci suuf ak lépp luy naaw ci kaw air wi dañoo mel ni yéen rek ay xeet dañ comme yu ñu leen di melalal rek de lépp lu yàlla tudd nag ci xeetu ci xeetu mala yooyu noonu lu xeetu mala yooyu bokk na ci bàyyi may nekk ci biir géej gi jur yi bàyyi may nekk ci biir géej gi ndax lan du nekk foofu di tudd bu ne aji yukkat rek lépp lu nekk ci biir suuf li nekk ci biir géej gi yëpp du gaale na bu ko tuddee itam lépp loo xam ne mala yi nekk ci biir géej gi tamit te ñi nga xam ne dañuy fay ci biir géej gi nga xam ne dañoo yor melakaan ak picc ñooñu itam duggaale nañ de moo tax du ci nekk sax di leeral ne yi nekk ci biir géej géej yi nekk ci kaw jéeri jéeg di nekk ci kaw nangam ba mu waxee ne rek wa ma min dabbatin fil ardi wala taayirin yatiiru di nekk ca biir jéeri jéeg te nekk ci biir géej yëpp dañuy daal di bokk duggaale ca biir de ndax am na ci biir géej gi mala yoo xam ne dañuy yukkat am na ci biir géej gi itam dañoo yor melokaanu ñu naaw rek de dañu mel ni ñuy yor seeni laaf di naaw rek de moo tax yàlla bind mbindeefam te moo leen wërsëgal te moo xam seen mboole mi mbir de yonentu ne na sallallahu alayhi wa sallam su taxutoo nag xaj xeet la rek ci dafa am bu taxutoo nag xaj ne mu xam ne xaj moom xeet la rek maanaam dañuy jurante seen biir kon su boobaa dana leen digal ngeen rey xaj de waaye nag bu ngeen ni rey na ngeen rey xaj bu ñuul xaj bu ñuul moom nee na loolu seytaane la de fu ngeen gis xaj bu ñuul rek rey leen ko xamee leen ne seytaane de bu dul xaj bu ñuul moom bàyyi leen la ñuy dund de wax nañ ne itam ne li njëkk a fàddu li njëkk a dee ci xeetu mala yi mooy ñentent yi ak nag wax nañ loolu moo tax ñi ne loolu la borom xam-xamu tafsiri fii kat yi wax de moo tax yàlla bi mu wax mu ne déet di aji yukkat ci kaw suuf ak luy naaw loo xam ne dana naaw ak ci kaw ci kaw jaww ji ci ay mbaggam loolu xeet la rek de yooyu yëpp yàllaa leen bind te itam yàllaa leen di wërsëgante yàllaa leen di jox lu leen neex de même ñi nekk ci àll bi nga xam ne dañuy màttaate ni ki ay gaynde ki segg ki yi demee noonu ak ñi nga xam ne ñi ngi dëkk ak nit ñi nga xam ne ñoo gën a sonal nit ñi sax ni ki weñ yeeg mu nga xam ne daanaka fu góom nekk rek wala fu salte nekk rek ci sa yaram danañ fa taxaw di fa sawa ko di ko mbiij yi ak yooyu yëpp waaye bu yàlla tàggatooroon génne ba mu ñeme la su boobaa bu si baxam de buur mu ne maa farat naa ñun da bàyyiwuñu fii kitaabin ci lawhil mahfuz fàttewuñu dara ci loo xam ne mu nga war a bàyyeekoo ci lawhul mahfuz wàcc ci téeréem min shay'in ci dara yàlla amul dara lu mu bàyyi ci téeréem bi yàlla amul dara itam lu mu fàtte ci téeréem bi loo xam ne bindu ko de lu mu roon a waxta waxu ko loolu amul ci de buur mu ne su ma yuxsaruuna def na fang leen ilaa rabbihim jëm si yéen seen borom de
da ngeen xam ne itam bés dina ñëw yàlla dina leen fang yéen ñëpp ngir mu fang leen ngeen mën a dellu ci kanamam de mu xisaab leen. ñee dem aljana yàlla ñu ci yàlla boole ñee dem safara itam dem safara yàlla ñu ci yàlla musal de. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. insha allahu suba danañ wax ci li nga xam ne maa farat naa fi kitaabin min shay'in yàlla bàyyiwul dara ci téeram bi dana leen ko détaayal benn par benn ci kéemtaan yi nga xam ne moo feeñ ci aaya boobu insha allahu di leen jox dig daje